bismillah barke borom Touba kon su ñeenteelu bind ci zaadu zawi taallumi mu ne faslun li ab teqale la fii aadaabi taallumi ci teggini sàkku xam-xam yan teggin la àndal mu ne wa odda limeef na min aadaabi zi taallumi mu bokk ci teggini boroomu xamlu teggini kiy sàkku xam-xam firaaruhu ak dawam min durri kulli muslimi ci lor bépp jullit daa bokk ci teggin yi nga moytu di lor bépp jullit wa odda limeef na min ha mu bokk ca kawnuhu ak nekkam mujtahidan di aji farlu fi fardihi ci ay farataam wama ak la nga xam ne xawaa làq na te akkudaa ak feddaliku daa bokk ci teggin yi nga farlu ci say farata maanaam waxtu julli yeeg lépp lu la yàlla farataal ba pare tamit di naafila mooy ak feddaliku boo paree nga cay dolli ay naafila wala yëkkun bu mu nekk moom mi sàkku xam-xam mu waqira salaati di yéexe julli bi gayri ma uzrin ci lu dul ngànt anil aw xaati wulis waxtu wa Sëñ Tuubaa nee na kon bul nekk mukk di yéexe julli ba waxtu wa weesu te amoo ngànt wa kawnuhu akuk nekkam saqiyaa di tabe bi ilmihi ci xam-xamam ba daa bokk ci teggin yi nga tabe ci li la yàlla xamal wa an yakuna te mu nekk aamilan di aji jëfe wa fi yaate aji matal kóllëre ca xam-xam ba pare tamit li nga xam da nga koy jëfe doo xam rek denc ko ba pare di matal kóllëre maanaam loo ci war a def ci lu baax nga di ko ci def fa kullu man képp koo xam ne nii baxi la nay na bil ilmi ci xam-xam fala budda munta ñàkk loxo di ko ñeel minibtilaa in cib nattu nukkilaa boob tiis na képp koo xam ne nii dangaa nay ci sa xam-xam nit di ñëw di ko sàkku nga ciy nay danañ la teg ab nattu bu tiis wa odda limeef na min ha bokk ca tegginee ba tey kawnuhu ak nekkam mu waqiraa di aji wekk mooy aji fonk lil ilmi ñeel xam-xam wa tanzimi ak màggal li lësi ñeel la nga xam ne xaraa jàng na ko daa bokk ci teggini sàkku xam-xam nga wekk xam-xam doo ko sàgganee ba pare nga fonk li nga xam ne jàng nga ko fa lay sa yan ba rii du yell loxoo di ko ñeel waruxa kitaab teg ab téere aw lawxin wala alliwa aw waraxatin wala aw këyit ala turaa bi ci suuf si nee na du yell ngay jël maanaam la ngay jàng moo xam ab téere la moo xam alliwa la moo xam aw këyit la nga koy teg ci suuf mel ni ku koy sàggane ku koy négliger dégg nga wax xay suma ata fu mu fi dikkee minal xalaa i tukkee ca wanawa tukkee ca duus ba ba da xodaa ihi ginnaaw fajug aajoom mastin jaay ànd ak tàncu mooy nga raxasoog ndox foo paree ci faj aajo boo génnee ci toilette yi suma araada topp mu namm almasala lil kitaabi ñeel téere ba fal yaxsili na raxas al yedday ni ñaari loxo ya bistihbaabi ci sopp nee na dañoo sopp boo jógee ca toilette yi ba faj sa aajo ba pare ba raxasoog ndox boo bëggee laalaat téere bi soo mënta jàpp nga raxas say loxo dooga laalaat téere bi moo tax mu ne aw yata wadda wala mu jàpp sax suma yaqudil kitaaba topp mu jël téere ba wala sax nga jàpp dooga jël téere ba mu bajjilan muy aji màggal muxtariman tey aji wormaal yax wi kon dana làq ak sawaaba ab yool su ko defee nag ngay màggal téere ba ngay jàngee fonk ko di ko wormaal kon di nga ci am ab yool wa odda limeef na min ha mu bokk ci teggin yi kawnuhu ak nekkam muxtarima di wormaal li cheikhihi ñeel sëriñam wa xaadiman tey liggéeyal ko dégg nga wa xaadiman te koy liggéeyal muazima te koy màggal daa bokk ci teggini sàkku xam-xam ngay wormaal sa sëriñ di ko liggéeyal su la yónnee nga dem su amee lu mu soxla loo ko mën a defal nga defal ko ba pare di ko màggal di ko fonk fa kullu man képp koo xam ne nii lam yor di gërëm loo wut cheikhahu sëriñam wala yenaalu du am fii tilmidihi ci ay taalibeem maa amalaa la mébét képp koo xam ne nii sa sëriñ kontaanut ci yow tamit la nga bëgg ci say taalibe say donga doo ko am id ngir jaa a dikk na an na nafa man ta'allama ne naka njariñu kay xamlu kay sàkku xam-xam niita ajeef na ko bi ijlaali lësi ci màggal ka nga xam ne xanaa allama xamal na ko mooy jàngal na ko nee nañ daal dikk na ci ay wax ñu ne njariñu sàkku xam-xam njariñu élève bi dañ koo aj rek ci ni muy màggalee professeur bi ki koy jàngal kon foofu la bunt boobu yam ñu yemale ko foofu jërëjëfe borom Touba.